Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñu ni seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV ñu baaxoo di dikk fii ci Serigne Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud di leen fi seq mu ay jataay yoo xamante ni yu jëm ci wàllu xam-xam la ginnaaw buñ ko siyaare ndokkeel ko bu baax a baax ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu jëm muy saru Ramadan di ñaan yàlla fekk loonu ko te àggale nu ko te lépp luñ ciy digle ci ay ndigal yàlla defal nu kàttan ban man ko sëriñ bi ginnaaw buñ la ci ndokkeele siyaare la ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ Saalih maa ngi lay delloo nuyoo di nuyu itam képp ku sunu kàddu di àgg ci moom ak fu mu mën di nekk di ñaan rek weer wi nuy dëgmal di weeru koor bi yàlla àggale nu ci jàmm defal nu jàppandal ba nu woore ko ni mu ko bëggee te it lim ci diggee ci aw yi yëpp itam mu defal nu ko sëriñ Saalih. sëñ jërëjëf mbokk yi seetaan Tanim TV kon ñu ngi leen di dellu di leen nuyu ci weeru màggu sell wi sëriñ bi tey ñoo ñëwoon nag ngir bëggoon a xam la sunu question bu njëkk mooy ak buñ la jégloo bu baax ci coono yu métti yi nga xam ne ñu ngi la koy teg bu baax waaye ginnaaw buñ la jégloo bu baax a baax ñu bëggoon a xam koor kañ la ko sunu borom farataal ak bëggoon naa ci dolliwaat laaj bi tamit ci ban yonante la ko njëkk a farataale. ban yéen rek ñu ko farataal wax dëgg yàlla moom mënuma cee tontu xam naa daal yàlla wax na ci alxuraan ne moom farataaloon na ko ci ñu nu jiitu alxuraan loolu la ci wax daf ne farataal nañ ci yéen jullit ñi koor dañ ko farataale woon ca ña leen jiitu loolu daal laa ci mën a xam kon du ma xam itam kañ la ginnaaw du ma xam ban yonent lañ ko njëkk wàcce du ma xam kañ la bu dee kañ gi dañ cee jublu lu jiitu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu jubloo nag ci woote bi yonente bi moom kañ la moom dañ naan ci ñaareelu at mi la ginnaaw gàddaay gi mooy bi yonente bi jógee Màkka ñëw Madina ba ca déwén sa ci lañ farataal woor weeru koor waaye nag ñenn jiitu woon di ay jullit ne noonu ñooñu it yàlla farataaloon na ci ñoom woor waaye foofu woor la wax waxut woor weeru koor waaye woor koor daal koor ga nag ci kan la ko njëkk farataale ci yonente yi wax dëgg yàlla xawma loolu ku ko xam mooy mën a xam kon ci yan jamono la ndax ñoo lëkkaloo kon daal bu dee ci nag jamono yonente bi moom muy sunu jamono nun ci bi yonente bi gàddaayee jóge Màkka dem Madina ba ci déwén sa ci lañ farataal woor weeru koor. barakalaa jërëjëf sëñ bi sëñ mu wax ne koor li tax ma farataal ko ci yéen dama bëgg ngeen ragal yàlla ci ban anam lan la nu ko koor di defee ci ñun ak lan mooy ragal yàlla. ragal yàlla wala fa koy wax waaye man wattu laay wax wattu yàlla dëgg baat bi loolu lay firi taqwa wattu mooy koo xam ne wala loo xam ne daal da nga moytu fenxoog moom kon dañuy moytu fenxoog yàlla li koy waral mooy di def lu muy tere wala di bàyyi lu muy digle kon li ñuy wax ragal yàlla mooy kon di def ay ndigal ak di bàyyi ay tere kii def li yàlla digle di bàyyi li yàlla tere kooku mi ngi wattu yàlla wattu ko mooy mi ngi moytoo fenxoo ak moom loolu nag la ñuy wax ragal yàlla ci wolof kon daal mooy di def ndigal yi ak di bàyyi tere noonu lañ koy tënke loolu it moo fi andi nit ndax yàlla dana li tax mu sàkk nit ak jinne mooy ñu jaamu ko rek te jaamu itam mooy di def ndigal yi di bàyyi tere yi kon ba tey mooy wattu yàlla googu mooy ragal yàlla googu di def ndigal yi di bàyyi tere yi loolu fi tax a dikk nit nag la yàlla wax ne bi mu farataalee nuy woor weeru koor jublu na ñu amee ko ci
ñu amee ko ci, ndax weeru koor nit ñi danañ ci gën a góorgóorlu ci lu baax, danañ ci gën a itam góorgóorlu ci moytu ab safaan, te loolu mooy ragal yàlla. kon ku ko def ci weeru koor lu mat fanweeri fan di ci gën a góorgóorlu ci def lu baax, di ci gën a góorgóorlu ci moytu ab safaan, danañ séentu mu jële ci loola ba bu fa jógee itam loola doon lu muy taqool, moytu yàlla googu, wattu yàlla googu doon lu muy taqool. kon day mel na rek weeru koor day dimbali nit ci loolu, ndax nit ñëpp moom ku ci ne koor ñëwee moom dana jéem a gën a góorgóorlu ci lu baax, bu koor ñëwee itam dana jéem a gën a góorgóorlu ci moytu ab safaan. loolu nag moo koy dimbale ba bu weeru jeexee itam loola xëy na mën a des ci moom. loolu lay firi ne kon noona ci lay defee ci noonu ak wattu yàlla ak ragal yàlla, mooy tàggatu gi ñu ciy tàggatu ak gën gi ci gën a sawar ci weeru koor, gën gi ci gën a góorgóorlu, loolu day mën a des ci noonu bu weeru koor yu jàllee itam ci anam googu. kon lay defee ci noonu ak wattu yàlla ak ragal yàlla. barakallah, jërëjëf sëñ bi. xam naa laaj bi sax dama ko laa waroon a njëkkee waaye ma dikk ci, mooy li nga xam ne weer yi am na, muy weeru rajab, weeru saxbaan ba ci weeru koor, bu noppee weeru aj wi dugg, weer yooyu noonu mu toftaleen nga xam ne daanaka mooy weer yi nit ñi yëpp jaamu yàlla yëpp weer yëpp la, waaye weer yooyu da ci am jaamu yàlla yu amul ci yeneen weer yi, noonu ko mën a teqalee rek ni ko suñu borom tegtalee noonu ba yonante bi wax ne weeru rajab weeru yàlla la, weeru saxbaan weeram la, weeru kii bu fekkee addis bi wér na, weeru koor weeru umma bi la. waaw, xam nga yàlla moom ni mu ko waxee moom ci alquran tan junj ko léegi, mooy dafa wax ne dafa bind nit ak jinne ngir ñu jaamu ko. feneen mu wax bi muy wax ak noonu mu ne nu dama bind dee ak dund ngir nattu leen ba ku gën a rafet ci yéen jëf mën a feeñ. kon nattu la rek, mooy yàlla bu bindee nit bind jamono ak ni mu ko bindee ak ni mu ci tasaaree ay ndigalam, loolu ci biir nattu bi rek lay dugg. natt moom la soob nag jaamu yenn jaamu yàlla yu mag yi mu def ko ci weer sàngam bañ koo def ci weer sàngam, loolu moom du neex a dugg lu dul ne rek coobareem la daal. weeru buñ ko tàmbalee xëy na ci njëlbeen gi muy weeru tamxarit, moom ci la li ñuy wax tamxarit am fukki fan la ñu wax ne yu bari ci yonente yi jiitu woon ñu ci bari am na taxawoo gu leen yàlla taxaw ca bis booba. kon bis bu ràññi ko la kon ci anam googu. buñ demee ba ci weeru gàmmu wi ci yonente bi feeñ sallallahu alayhi wa sallam, loolu itam lu ràññi ko la ci xeet wi. guddi gi nga xam ne moom mi nu andil li ñuy jariñ àddina ak àllaaxira ci la feeñ, kon guddi googu ràññi ko la moom itam. ñu dem ba ci weeru ndeyu koor ci la rañaan gi amee woon ak yéege gi, ci la wàcc ci la santaane, ci la farataale julli juróom, loolu itam di lu ràññiku moom itam. ñëw ba ci weeru koor mu digle ci woor, muy lu ràññiku. ñu dem ba ci weer wi ci mujj muy weeru tabaski mu digle ci aj ak jëmmi tabaski ci boppam, moom itam di lu ràññiku. yooyu moom dañ naan rek ci coobareem daal la séddalee yooyu ci biir at mi, ci la séddalee yooyu ci biir at mi, waaye duñ mën a xam ci lu mu lalu lu dul coobareem rek. coobareem daal la séddalee yooyu yi muy xeeti jàmm yàlla yu ràññiku yooyu ci la ko séddalee ci biir at mi. mu fekk si nag jaamu yàlla yi nga xam ne moom day taxaw ak nit ki mu di ko def bis bu ne wala ay bis bu ne wala yu mel noonu. barakalaa, jërëjëf mbokk yi. kon sëñ bi ñu ñëw ci beneen laaj boo xam ne ci biir koor gi la jëmaat. alxuraan dañoo gis mu wàcc ci weeru koor yi wàcc gi mu wàcc ci weeru koor doon loo xamante ni moog weer wi dañoo lëkkaloo, boole ko alxuraan di ngëneel yu kenn xamul fu mu yem, waaye weeru koor it di ngëneel yu kii. loolu lan nga nu ci wax ak nan lañ ci war a téye alxuraan ci weeru koor yi.
waaw moom dañ naan mooy weeru alxuraan ci ne ci la tàmbalee wàcce benn. ñaareel bi it yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko daan gën di jànge ndax saabu weeru koor masaana ñëw yonente bi Jibril day ñëw di ko déglu mooy li jot a wàcc alxuraan lépp mu déglu ko mu tari ko ci moom noonu la doon def at mu nekk ba nga xam ne koor gi mujj moom da ko tari ñaari yoon loolu kon day wane ne weeru koor weeru alxuraan la moo tax jullit ñi itam yu baax yi ci def ak di ko santaane it jàng alxuraan lañ cey jiital kenn ku ne lu mu daan jàng ci alxuraan mu fexe ba yokk ko ci weeru koor ku ko daawut defit mu fexe ba di ko def moom ci weeru koor boobu ci jógee itam mën koo wéyal kon moom day weeru alxuraan weeru koor day weeru alxuraan ci anam googu anamuk ci la tàmbalee wàcce waaye itam day weeru wuñ koy wu ñuy yokkee liñ koy jàng yonent bi da ko daan def jullit ñi di ko ci roy itam ba nëgëni ba saabu dikkee kenn ku ne di jéem a yokk lu mu daan jàng ci alxuraan di ko yokk ci biir weeru koor yi. sëñ ñu ñëwaat ci laaj bi ci topp gis nañ ci alxuraan ci weeru koor ci la laylatul xadar wàcc laylatul xadar ñu wax ne mooy guddi gi nga xam ne moo gën ci guddi yépp léegi laylatul xadar tamit nga indil nu ci fi nga xam ne fi la nekk ci weeru koor. waaw li ci yonente bi wax rek de lim ci wax moom dane kuy dàkk laylatul xadar na ko dàkk ci fukki guddi yu mujj yi rawatina guddi yu tool yi fukki guddi yi tool guddi yi tool ci biir fukki guddi yu mujj yi yéen itam dafa wax ne ku koy dàkk na ko dàkk foofu kon mooy foofa la nekk waaye nag waxut ci bu leer a leer ne guddi sàngam la loolu moo tax ba dàkk am ci bu ñu xamoon ne guddi sàngam noonu duñ ko dàkk dañuy bàyyi ba mu jot rek ñoo xam ne moom la waaye nag ginnaaw dañ ko kon day mel ne yàlla da ko lëm ci biir fukki guddi yu mujj yi loolu itam borom xam ne liñ ci faral di wax ci lu mel noonu dañ naan yàlla daa bëgg day soññ nit ñi rek ngir ñu gën a am lu baax rek ndax laylatul xadar nu mën di toll itam bu ñu xamoon ne bis sàngam la rek bu jotee nit ki taxaw ca yi ci des mu bañ caa def lu tolloog la mu def ci guddi googa kon dana am lu baaxi guddi googa waaye bu fekkee nag daa maasale fukki guddi yu mujj yëpp bu ci ne mu def ca daje naag gam doon mu am ca tuyaaba jooja waaye ca des itam amee na ca tuyaaba jeneen ci dolliku nga xam ne kon bu ko lëmee da cee jublu nit ñi gën a mën a yokk tuyaaba gën a mën a yokk lu baax mooy liñ mën a dégg ci lëm gi mu ko lëm ba ñu wax ne guddi sàngam la kon yonent bi daal ab njàngaleem ni ñu ciy jàppee moom mooy loolu mooy ne ci fukki guddi yu mujj yi la te itam ci guddi yu tool yi lañ ko gën a jàppe am nañu dem ci saxaaba yi sax ba jàpp ne moom guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar la waaye loolu nag dogu ci moom àgg ci dogu ci moom du yomb liñ mën a dogu daal mooy ne ci fukki guddi yu mujj yi la loolu mënees na ca dogu ndax yonent bi moo ko wax waxee nu leer moom. ok suñ ma taqalee laaj bi ak boobu sax xëy na bëggoon naa dinaa ko beral jataayu boppam dinaa ko beral ci biir waxtaan wi jataayu boppam waaye mën naa leen taqale lii ñuy def fii ci yoonu murit ñuy wax ne ñun bu weer wi feeñee bis sàngam xam nan ban bis lay doon ci laylatul xadar te loolu guddi alxamis guddi ajjuma lay tollool loolu it li ma bëgg ñu leeral tënk boobu sëñ bi moo ko def wala lu fi jiitu woon na wala déet. waaw tënk boobu bu yàgg la. bu yàgg la sëñ bi kon da ko fee fekk sëñ bi nag ni ñu ko xamee woon mooy dafa yéene woon nit ñi lu baax ba tax na jamono ji mu toll sëñ bi ay jamono la daa taamu di jàng noppi ci njàngam di jàngale ba àgg ci jamono sóobu ba àgg ci jamono yonent bi rek di sëriñam donc kon noonu la mbiram demee mbiram du mel ni mbir rek moo xam dafa jóg rek doon lim doon nga xam ne amul ay jaar-jaar
teewut nag jaar-jaar yu wute yëpp moom bëggal nit ñi lu baax moom fu mën di toll ci tolluwaay yooyu loolu daa taxaw ak moom bëggal nit ñi lu baax ak njariñ ba tax na tolluwaay bu mën di toll lu mu ca jàppee ne njariñul nit ñi la rek da leen koy yombalal te bu dee ci lu mel ne nag ay wax ak yu mel noonu bokk na ci li ko yombalal nit ñi ñu way ko moo tax mu daan fekk ay wax yu ñu ko jiitu waxoon mu di ko way ngir yombalal ko nit ñi bañ mën koo mokkal ba man caa jariñu ndax ba mu cee toll dafa jàpp ne loolu seen njariñ la kon noonu la demee lii itam noonu la demee bi mu ñëwee fekk muy lu fi nekkoon mu way ko ngir yombalal ko nit ñi ngir ñu mën koo mokkal ngir mën cee jariñu kon dañuy wax ne kon ba mu koy def jëmmi jamono ci ak dundam la ko defee woon la ko waye woon la waye woon loolu mu fekkoon waaye dañoo jàpp ne nag bu dee nag jëfam ci boppam moom danoo nuruwut ne daal ci loolu la tënku woon nuruwu ko ndax benn li yonente bi wax moom dafa leer naññ te daf mel tënk boobu léeg-léeg mu génn fukki guddi yu mujj yi ñaareel bi itam sëñ bi ñim yaroon te ñu doon ay woroomi xam-xam dolli ci ñooñu itam liñ xam ci niñ daan doxale doonu tënku ci lii lu muy gën a nuuru sax mooy gën a jàppale ñaar fukki guddi yi la ak juróom-ñaar loolu lañ xam ci ñi nga xam ne moom moo leen yaral boppam te ñu doon ay boroomi xam-xam ak ñi nga xam ne bu leen yaralut boppam itam mooy seen sëriñ te ñu doon boroomi xam-xam dolli ci ñooñu kon seen jëf dañuy jàpp ne du wuteeg jëfi sëñ bi du wuteeg la sëñ bi jàpp lee nag lum fi fekkoon la mas koo way jëmmi jamono ngir yombalal ko nit ñi waaye la muy defal boppam moom nuruwut ne loolu la mu doon defal boppam ak ñu yaral boppam te doon ay boroomi xam-xam lañ doon def nuruwut ne tënku ci loolu la barkala sëñ bi ñu dikkaat ci beneen laaj yàlla bi mu waxee ne dafa farataal koor ci ñun wax na waxtu wi ñu koy tàmbali ci weer wi waaye beneen bi ci toppaat nga am na ñaari laaj la wax na waxtu wi nga xam ne ci la ñuy woor tàmbali sunu koor waaye ci la ñuy dog sunu koor loolu bëgg naa nga leeralal. koor gi moom koor farata gi moom mooy weeru koor yi ni nga ko waxee léegi kon weer wi mooy weeru koor bis bu nekk itam lañ cay woor mooy bu fajar jotee lay tàmbali ba jant bi so diggante boobu moom mooy diggante bi ñuy woor kon bu fajar jotee te nit ki nekkut ci koor tàmbali ko ginnaaw bi fajar jotee kon bis boobu du doon bis bu ak kooram di wér ku dog itam lu jiitu jant bi so moom itam bis boobee du doon bis bu ak kooram di wér kon diggante boobu la bu jant bi bu fajar jotee ba jant bi so diggante boobu moom la ñuy woor li kuy woor di moytu ci diggante boobu la koy moytu li yàq koor ci diggante boobu la kuy woor di moytu kon weeru koor mooy weer wi bis bu ci nekk itam lañ cee woor mooy diggante boobu bu fajar jotee ba jant bi di so maa bëggoon nga dellu si wax naa laaj bee leerul ci weer wi ci ñaar fukk ak juróom-ñeent yi ak xam nga fi juyoo weer yi dafay am lool ndax nit ki ban jamono lay mën a tàmbale kooram ak lan mooy tax mu tàmbale. waaw bu dee loolu moom weeru koor gi ci weer wi la aju weer wi ci kaw asamaan si ci la koor gi aju xam nga am nay weer yoo xam ne dañ koo aj ci weer wi ci kaw asamaan si weeri jullit yi ñu tudde weeri jullit yi weer yi nga tàmbaloon wax ni ay li tàmbalee tam xarit ba bi ñu ak sa tabaski fukki weer ak yaar yooyu yëpp ci weer wi lañ ko wékk te tubaab li ñu naan weeri tubaab yi ñoom seen weer ñoom wékkuñ ko ci weer wi ci kaw asamaan wi ci asamaan si ñoom wékkuñ ko ci waaye jullit ñi moom li ñuy natt lépp ci weer wi lañ koy wékk buñ nee weer ci weer wi lañ koy wékk kon buñ nee weeru koor gi kon bu weer yi tàmbalee lay doon
weer wu tàmbali nag mooy weer woo xam ne séentu nañ gis ko di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent weer wi nekk bu ma tey ñaar fukki fan ak juróom-ñeent dañuy séentu buñ ko gisee jàpp ne kon weer ba ca topp dugg si na buñ ko gisul jàpp ne kon weer wii nu nekkoon bis bi nuy dëgmal ci lay bokk mot li ko fanweer bu matee fanweer nag kenn du séentuwaat moom dañu xam ne weer wi mat na ba cay topp day tàmbali ca bis ba ca topp kon bu dee koor it noonu la nun ëllëg mooy doon ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru baraxlu wii ëllëg ci altine ji kon ëllëg ci altine ji ci ngoon la ñuy séentu bu ñu séentoo gis ko talaata ji la weeru koor wi dugg kon dañuy war talaata bu ñu séentoo altine ci ngoon nag gisuñu ko kon talaata day mottali weeru baraxlu wii muy fanweer àllarba nu ci mooy nu tàmbali ci koor gi kon loolu yonent bi digle dane na ngeen di woor seenu koor na tege ci gis weer wi seen koor yi itam na tege ci gis weer wi bu fekkee gisu leen ko ci bi ngeen koy séentu kon na ngeen mottali weer wi ngeen nekkoon fanweer bu ko defee la ca topp door a doon bu fekkee da ngeen dugg ci koor ngeen xam ne yéen a ngi dugg ci koor bu doon weeru koor wi la itam te gisu leen ngeen xam ne kon fanweeri fan lay doon bis ba ca toppaat mooy doon bisu koor gi kon yéen itam noonu la ko leerale xanaa laaj bi ci toppaat fii ñu toll ci jamono nga xam ne Arabie Saoudite daf koy gis bu ko gisee ci télévision bi àdduna bi yëpp gisandoo ko ndax loolu ci sariya mën na noo warandoo bu ko Arabie Saoudite gisee wala beneen réew bu ko mën a gis rek ci àdduna bi te ñëpp yëgandoo mën koo yëgandoo xabaar bi mën a àggandoo fépp ndax dañuy woor wala dañuy séentu weer. waaw dafa mel ne day moom naka jekk moom mooy da tàmbale jamono saxaaba yi ba nëga ni ak wuute am na ci waaye nag liñ gën a jëfe moom mooy bañ a wékku rek ci benn gis am na ñu ne ci benn gis rek àddina sépp da cee war a wékku mooy àddina sépp daal fu mu saxee ne gis nañu weer wi rek ci béréb bu mën di doon ci àddina si julliti àddina sépp yi war a ànd tënku ca loola loolu aw gisin la waaye gisin woowu nag jamono saaba yi ba nëga ni doonut gisin wu ñu bari jàpp ñi gën a bari ci boroom xam-xam yi mooy jàppewuñ ko noonu dañoo jàpp ne ñenn ñu ne dañuy tënku ci seenum gis ñoom ñenn ñu ne ji nag mën naa yaatu mën naa xat ñenn ñu ne am na ñu ne ñenn ñu ne mooy ñenn ñu bokk gox yi itam neexuta wax ne nii lay toll waaye dem nañ ba ñu ne ñenn ñu ne mooy ñenn ñu bokk réew loolu fi mu ne moom la ñuy gën a doxal ci àddina si mooy réew mu ne daal di toppatoo seen mbirum weer kuréel bi nga xam ne daa boole réew yi jullit ñi muy mu'tamar al-aalam al-islaami mu rabita al-islaami dafa dénkaane loolu dafa dénkaane woon ne mbirum weer nañ ko def mbirum réew mu nekk di topp tool boppam mbirum weer bu ko defee menn réew du wéeru ci menn réew loolu rabitul islam moo ko dénkaane woon réew yi di ci dox moo tax ba Arabie Saoudite bu seet ndax weer dugg naam duggut bu jotee duñ déglu kenn ci seen réew rek dañuy sukkandiku boo demee ci réew yu lislaam yépp ci seen réew mu ci nekk ci boppam lay sukkandiku te loolu am na cëslaa li mooy bi yonente bi ne bu ngeen gisee ñan lay naan bu ngeen gisee am ñu ne jullit àddina sépp lay waxal te ni ma ko waxee ñu wax loolu naka jekk ñu gën a néew lañ waaye ñi gën a bari moom dañ naan
waxut ak jullit ci àddina sépp waaye ñu bokk mbir lay waxal. ñu bokk mbir nag mooy ñu bokk gox, ñu dem a dem ba ne léegi ñu bokk réew, ndax ñu bokk réew itam seetu seen mbir ci lay gën a yombe. loolu kon ci la ñuy dox fi mu ne nii moom àddina ci lay dox. teewut ay benn itam yoo xam ne ñoom dañoo jàpp xalaat bi nga xam ne am nañu ko am ci borom xam-xam itam mooy fu mu feeñee rek ñëpp dañ caa war a tënku. kon ak wuute la wuuteeg xam-xam la. wuuteeg xam-xam googu nag ku ne mën naa seet la ci gën a jàppandi te gën caa mën a boole jullit ñi it, ndax loolu tam lu ci am solo la. kon bu ay giseen wuutee giseen yoo xam ne kenn mënut a dogu ci ne lii nii rek la, ndax yonente bi waxewu ko anam gu mel noonu, anam goo xam ne dañ cee mën a dogoo ne lii rek la ci jublu. boobaa jullit ñi sañ nañoo xool giseen wuute yooyu la ca gën a jàppandi ca ñoom ak la ca gën a mën a boole, la leen gën a mën a boole, la gën a mën a andi ak déggoo ci seen biir. loolu moo tax ñu dem ba àgg ci ne kon nañ ko def rek mbirum réew. am na réew yoo xam ne yi nga xam ne ñoom jëmmi réew ma ci boppam day taxawu mbiri weer, na réew ma nose ba ne ci lii la ñuy sukkandiku ba ne weer wi feeñ na wala feeñut, nos boobee mu nos lu ca génne waa réew mi kenn du sañ a fésal wuuteeg moom. mooy bu réew mi ne suba la ñuy bu dee kumte sax moom kon ku umut itam ngir yow sa xalaat maanaam la nga topp yow ci wàllu xam-xam mayu la nga suba yow sa ñàkk a woor doo ko fésal. boo ko defee yoon dal sa kaw. buñ ne naka noonu suba ci koor gi la bokk ci misaal, séentu nañ ñoom ne gisuñ, am koo xam ne moom ci wàllu xam-xamam ci wàllu xam-xam lam ca sukkandiku moom jàpp ne suba la kori. bu dee ci réew yooyu ma lay wax, yow mi jàpp ne suba la kori ba nga war it sañoo woote ak julli di dajale nit ñëpp xam ne yaa ngi julli, ndax da ngay xëtt liy boole nit ñi. sañ nga nag defal sa bopp sa diggante ak yàlla, waaye nag waroo def luy fésal xëtt liy boole nit ñi. loolu réew yu bari dañ koy def, réew yi nga xam ne ñoom dañuy taxawul seen bopp mbirum weer, te loolu jàpp nañ nag moo gën. man jàpp naa ne loolu moo gën. bu ma sañoon Sénégal gi àgg foofu, jëm réew mi ci boppam jëlal ko boppam. jël gi nag mooy jullit ñi jiite jullit ñi waxtaan seen biir ba tëral aw tëralin woo xam ne daal danañ ci mën a sukkandiku. loolu nag lu mu joxe ñu jàpp ne loola mooy li ñuy wax officiel. ku jàpp leneen dana ko sañ, waaye nag na ko yemale ci boppam, waaye du sañ a dem di julli ji ñëpp xam ne mi ngi julli te réew mi ñoom ëllëg la ñuy julli wala réew mi démb lañ julli. loolu du ko sañ a def ndax day andi ak wuute ak taqaliko ci biir jullit ñi ci loo xam ne mën nañ caa dëppoo ndax sañ nañ ko, ndax wuute ak xam-xam la, sañ nañoo seet lu leen di boole ñu jàpp ko di ca dox. barakallah jërëjëf sëñ bi sëñ Cheikhouna Abdou Lahad sëñ bi ñu ñëw laaj bi sax dañ koy taqalee ak laaj bii rek xam na bu dul loolu aju na ci diine, bu dul ci koor ga aju na ci diine, mooy lu mel ni nu mu tuddati weer wi nga xam ne bu dee ci weeru Tabaski ci taxawaayu Arafa ñu bari wax ne seen Arafa même bu fekkee ne déclenche bi am na ak Màkka ñoom seen juróom-ñeenti fan mooy seen taxawaayu Arafa. ñële ne déedéet loolu Arafa kay Arafa la ndax ñële ñoo kii, ndax loolu mën nga nu cee gën a defaat benn teqalante ci beneen bi ci desaatit ñu bari dañuy wax ne bu doon ci weeru kii dañ lay wax ne la ñun bis bi nu wari ku woor bisu koor bisu kii ku ko woor def nga lu araam wala ku Tabaski. waaw loolu moom bu dee ci wàllu koor ci misaal loolu dëgg la bisu koor yi yonent bi daa tere ku ko woor. bisub Tabaski yonent bi dafa tere ku ko woor bis bi kon moom tere na ko, waaye nag bu wuute amee kii jàpp ne tey la kori
ki jàpp ne tey du kori te wuute googu kenn mënut a dogu ca lam nekk boobaa nag nit wërta andi xadis boobu ndax bu ko andee kon waxatul rek ne kenn wërta woor bisub kori waaye naan yow mii loolu lay firi yow mii waaw yow mii woor tey def nga nangam def te loolu nag wax dëgg yàlla wóoru ko ndax wuute am na ci sañ na ne nag bisub kori kenn du ko woor bokkut ak bisub tey bii kenn du ko woor ndax bisub tey bi yaa ko jàppe kori waaye keneen jàppee ko kori waaye la doon kori moom ku xam ne tey la bisub kori moom waru koo woor ku xam ne tey la bisub tabaski waru koo woor bokkut ak na nga ne bisub tey bii kenn waru koo woor ndax boobaa yow danga mel da ngaa dogu ci ne tey la kori te da nga am loo sukkandiku ba jàpp ko keneen am lu mu sukkandiku ba jàpp ko kon doo mën a dogu ci ne li nga jàpp moo am keelam jàpp amut li gën ci yu mel noonu daal mooy ku nekk lam ca jàpp mu def ko bu dee réew mi daal tëral dara la réew ma jàpp moom la ñuy fesal ku jàpp lu wuteeg la réew ma tëral mu def ko digganteem ak boppam ak digganteem ak yàlla te bañ ko fesal ndax bu ko fesalee réew mi mën naa dal ci ko am te sañ nañ ko loolu mooy kon ci wàllu naan bisub tey bi ku ci nangam wala ku ci nangamut bu dee ci wàllu arafa nag moom xëy na li may man ne la man lii laa ci jàpp ndax moom mooy ndax wuute la goo xam ne kenn mënu ci dara wuute la kenn mënu dara am na ñu ne arafa mooy dëgg la arafa moom ab béréb la benn ñaareel bit dafa am bis boo xam ne ñii aji fa la ñuy dem bis boobu lañ fay dem bis booba nag juróom-ñeenti fan lay doon ci weeru tabaski yi léegi am ñu ne kon bu ne nañu woor bisub arafa mooy bis ba nit ñey dem arafa rek kum doon ci yow juróom-ñeenti fan ak kum doonut ci yow juróom-ñeenti fan bis boobu moom mooy bisu arafa am ñu ne bisu arafa kat juróom-ñeenti fan lay doon kon kenn ku ne bis bañ la digal nga war ko mooy bis bi nga jàpp juróom-ñeenti fan wute ko itam kenn mënu cee dogu ne nii rek la kenn mënut a dogu ci ne nii rek la ndax lu ci ne ci xadis yi am na bisu arafa moom mooy li gën a yaatu mu ñëwee noonu waaye teewut am na ci nettali yoo xam ne bu jógee ci yonent bi itam ci saaba yi ak ci kii daañ tudd ñoom juróom-ñeenti fan kon loolu du lu ñuy mën a dogu ne lii moo wér lii wérut kon li nit man rek ne man lii laa jàpp wala ci ñi jàpp lii ñoom laa àndal man nag dëgg-dëgg ñi ma àndal man mooy ñu jàpp bis bi nit ñi taxawee arafa daal bis bañ fee taxawee bis boobu laa jàpp ne moom lañ digal moom lañ santaane ku fa nekkul woor ko moo xam yow fa nga nekk bis boobu la tolloo na fa ak lañ jàppee maam tolloo na fa ak juróom-ñeenti fan wala tolloo fa ak moom loolu laa jàpp man waaye teewut ñu jàpp ne juróom-ñeenti fan yi rek itam nag nga xam ne fu ñu nekk ñoom bu juróom-ñeenti fan yi jotee daal jàpp nañ ne bis boobu lañ sàkku ci ñoom ñu war ko loolu itam du ma dogu ci ne wérut waaye dama jàpp ne man lee moo gën a dëgër fi man kon dama dëppoog daal ñu jàpp loola waaye ñu jàpp leneen itam lañ jàpp am na fuñ ko teg sañ nañ ko faa teg itam jërëjëf sëñ Cheikhouna sëñ ma bàyyi ñu dolli ci tuuti loo xamante ni xam naa ginnaaw ixtilaaf yi day am wute yi day am boo ci doon dénkaane li ma jàpp ne tey nit ki jàpp naa ne teel a woor ci sax baan woor ci sax moo gën mu gaawtu ba wari ci loo xam ne ci weeru koor wala doon xam nga lan may laajam li ma bëgg a wax foofu ci dénkaane nit ki bu gaawtu donte lu mu doon gaawtu woor ci dugg ci weeru sax baan woor ci koor gi dikk mu continuer moo gën mu wari ci weeru ramadaan ba xam waaw loo ciy dénkaane ci loolu sax laa bëgg la waaw xam nga loolu moom maanaam nit ki da ko du mbiram daal du mbiram ba mu ci gaawtoo ko yee xam tollu yu mel noonu du mbiram moom luñ ko sant la rek ne ko na nga sukkandiku ci lii ci loolu lay sukkandiku rek warta gaawtu warta yaa xam tollu warta jubloo dëppook ñenn warta jubloo wuuteek ñenn léeg-léeg yenn yi léeg-léeg day mel loolu da koy lal daal bëgg a wuuteek ñenn wala bëgg a dëppook ñenn yooyu yëpp waru koo tax a jóg li koo tax a jóg daal mooy moom nee na dañ ne ko boo wooree
boo gisee wooral ci li ma waxoon nag wuute gi ci am ci biir wuute gi ci am ci biir wuute gi ci am moom ki jàpp ne moom bu ngeen gisee ji mooy yéen ñi bokk mbir ñooñ la jublu te moom mu dem ba àgg ci ne ñi bokk mbir mooy ñi bokk am réew kooka moom kon ca réew ma lay sukkandiku waaye nag bu muy seet ñu muy àndal ci réew ma ak ñu muy wuuteel ci réew ma ñu muy bëgg a àndal ak ñu muy bëgg a wuuteel moom ci boppam bu ma nee séentu na séentu bu gisut te ca réew ma am ca ñu gis ñu doy moo ànd ca bu dee woor mu woor bu dee wori mu wori bu dee ñi nga xam ne ci réew lañ tënku bu dee ñu tënku ci gox itam nga xam ne kon réew meeg réew yi jege yëpp daal fu ñu ko fi gisee bu saxee rek moom it na doxee noonu waaye bu mu seet ñu muy bëgg a àndal ak ñu muy bëgg a wuuteel ku wax ne àddina sépp fu mu fi saxee rek day warool day wari moom it mu doxee noonu rek waaye daal bañ cee seet koo bëgg a àndal ak koo bëgg a wuuteel waaye daal yow li nga jàpp te xam-xam may la ko nga sukkandiku ci na la loolu rek tënk boo ne fu mu feeñ ci àddina si te mu sax saa bu saxee ne feeñ na ci àddina fu mën di feeñe rek na nga woor bu dee koor la na nga wari bu dee koori la boo ne gox bi la te mooy réew yi soreewut moom it noona bu dee dag ne réew mi la moom itam noona réew mi la nag moom la ñëpp ci àddina si doxe fi mu ne nii teewul réew mu ne ca biir réew ma nag am na ay benn yoo xam ne ñoom am nañu xalaatu yeneen xalaat yi ci des te mooy ne àddina sépp fu mu feeñe wala réew yu jege yëpp fu mu fi feeñe li am solo mooy kon du mbir mu nit di yàkkamti di gaawantu wala mu yeexamtalu waaye dañ ko wax rek lañ ko wax na ca tënku rek boo gisee jàppal ne weer yu nga nekkoon mat na boo gisul jàppal ne ëllëg si ci weer yu nga nekkoon la bokk mu yemale ko foofu rek te bañ cee dugal leneen loolu rek moo ci am solo ginnaaw wuute gi am na nag te wuute kenn mënu cee dogu itam lam jàpp bu ko jàppee itam nag mu bañ a diingat keneen dafa am lu am solo borom xam-xam yi wax te muy lu mën a lijjanti lu baree bari mooy mbir moo xam ne wuute da caa am te wuute ga mënee su ko fee jële ndax li tax mënee su ko fee jële mooy kenn mënut a dogu ci ne lii mooy li wér wuute gu demee noona mbir mu demee noona bu ci ne lam ca jàpp mën na koo jàpp di ko jëfe waaye nag wërta diingat ko jàpp la wuuteeg lam jàpp loolu buñ ci jaaroon rek jàmm day am ndax wuute gi li ñu wute moo ëpp li ñu dëppoo donte li ñu dëppoo nag moo ëpp solo li ñu wute ñaar yooyu bokkuñ li ñu dëppoo moo ëpp solo li ñu wute waaye li ñu wute moo ëpp li ñu dëppoo dëppoo nañ ci juróom ponki lislaam yi yooyu ñoo ëpp solo ci lislaam dëppoo nañ ci seen ko war waaye nag détails yi nag niñ koy defee ak la ci aju yëpp nag la ci ëpp moom dañ caa wuute waaye kon wuute googee day wuute goo xam ne mu ne su ko fee jële ndax mënuñoo dogu ci ne lii mooy li wér mën nañoo dogu ci ne moom aji màkka lu war la ku sàtt yi daje ci moom weeru koor lu war la ci ko mun ngànt julli juróom lu war la ci sàtt yéen ci sàtt loolu dañ ci dogu ndax ni ñëwee ci lislaam dafa leer nañ ñi ngoo xam ne kenn mënu ci déggee leneen yi ci des nag nga xam ne ñëwewut ci anam googa nag bu ca dégg ñëw wutee kenn ku ne la mu ca dégg mën na koo jàpp waaye nag wërta diingat ku déggee neneen te nam déggi noonu lay doxe kon ku déggee neneen ba tax mu doxe neneen ki wuuteeg moom waru ko caa diingat waaye danaan man kat lii laa jàpp maa ngi ci jàpp naa ne moo gën a doy moo tax ma nekk ci waaye kee la mu nekk itam nag teg na ko fenn moom it te fu mu ko teg mënumaa dogu ci ne wérut moo tax sax dañ daan wax ñoom ku mel al imaamu Shaafi'i dañ koy nettali daan wax ne mbir yu mel nii kat la ma ca jàpp dama jàpp ne moo wér waaye amaana kat njuumte am ca ki ma wuuteel lam jàpp dama jàpp ne daa juum njuumte la waaye amaana kat moo wér xam nga amaana ku ko wax rek du xeex ci lam naan amaana moom ginnaaw amaan dugg na ci rek kon mooy jàppal li nga jàpp rek waaye nag bul diingat keneen ndax amaana
barakallah jërëjëf sëñ bi sëñ laaj bi mooy koor ku nekk xam na ne ndax yéene mënta ñàkk ci jëf da ngay yéene weer wépp ci bisu koor gi wala bis bu nekk da nga koy yéeneel beneen bi ci topp ñu boole ko muy laaj boo xamante ni comme dina gàtt koor lan mooy ay farataam ak ay sunnaam. waaw bu dee yéene mooy ak jublu rek jublu kii def lu mu jublu ci li ñuy def lu mu jublu ndax ñàkk a lekk rek nit mën naa xëy rek ñàkk a lekk ñàkk a naan waaye jubluwu ci woor boobaa wóorut du doon ak koor waaye ku ñàkk a lekk ñàkk a naan te jublu ci nag jublu koogee mooy yéene bu dee ci weeru koor nag dañ naan jenn yéene doy na ci njëlbeen gi rek koo xam weer yu duggee rek moom jublu naa woor weer wépp kooku kon du jar bis bu ne mu koy beral jublu boppam ndax xas na jublu woor weer wépp rek bu yàlla dogaloon nag bi mu ko jubloo far ci biir moo am ci ngànt ba am bis bu mu wóorul moom dañ naan kon buy tàmbaliwaat na jubluwaat a woor li ci des li fekk dara dogg ko daal genn jublu gi rek moom bu fekkee amul ngànt ba dog benn yoon ci biir koor gi genn kooku doy na saa bu dogoon tam buy tàmbaliwaat mu jubluwaat a woor li ci des ba tey li fekk defaatut leneen lu ko tee woor itam booba dana doy ci li ci des kon loolu la ñuy wax ci weeru koor moom ne jenn yéene rek mën na cee doy bu ko dara dogee nag ba wóorut bis wala ay bis buy tàmbaliwaat mu yéenewaat la ca des loolu mooy liñ ciy faral di wax waaw farata yeeg sunna nag farata yi moom dañ naan mooy rek yéene jooju ci jiitu yéene ndax yéene moom jaamu yàlla yépp moom la ñuy jiital ci farata yi yéene te mooy jublu gi rek jublu ko kii ñàkk a lekk ñàkk a naan lam ca jublu mooy woor waaye defu ko noonu rek am na ñu koy def rek ngir wàññi seen yaram wala ngir gën a wér wala yu mel noonu loola kon ñoom wóoruñ koor gi lislaam di wax waaye ki ko def nag ngir jublu cee def ndigal yàlla digle ci weer wi te mooy woor ko kooku moo yéene kon yéene moo jiitu ci moom jaamu yàlla yépp yéene moo jiitu ci farataay bu dee weeru koor nag bu yéene jiitoo lañ cee teg rek mooy bañ a def lu yàq koor bañ a def lu yàq koor lu yàq koor nag mooy lekk wala naan wala séq bi dox diggante góor ak jigéen yooyu ñoo yàq koor kon mooy bañ a def yooyu mooy ñaareelu farata ji ndax farata mooy loo xam ne bu amut mbir ma yàqu yéene bu amut koor amu fa ki waroon tam bu defee yenn ci yi koor ga yàqu na kon ñaar yooyu ñooy farata yi bu dee sunna yi dañ naan mooy xadd te yeexe ko yeex a xadd buñ ne yeex a xadd mooy kon dana xadd jëm xadd gi ci boppam ak yeexe gi nag lu ci ne sunna la xadd sunna la waaye yeexe xadd itam sunna la mooy kon ki xadd te teele ko am na lu mu def am na lu mu bàyyi ki def sunnis ba mat sëkk nag mooy ki xadd te yeexe ko mooy mu bañ a sori fajar mu bañ a sori fi koor gi tàmbalee ci misaal bu fekk jamono yii nii xëy na fajar mi ngi toll ci ay 6h10 soriwu ko kon ki nga xam ne xadd na lu mel ne ay 6h moins quart moins 10 mu bàyyi ci mu jàpp ci kooku yeex naa xadd kooku def na sunna waaye bu dee 6h10 ci la fajar di jot am koo xam ne 4h la xadd ci la jàpp kooku xadd na waaye yeexewu ko teel naa xadd ci misaal seneen sunna si mooy teel a dog teel a dog mooy bu jant bi sooyee ba noppi nag bañ xam ne sona moom nit ki bañ cee tegaat lenn daal di dog nag mooy dog ak kooram dog ko mooy def luy wone ne wóoratut mooy kon liñ tere woon ko woor mu def ci lenn ba xam ne génn na ci koor ak bis bii moom
mu lekk dara mbaa mu naan dara ba nga xam ne génn ci koor bis bii loolu na ko teele gi sunna la moom itam teele gi nag mooy bu xamee ne jant bi sono ba noppi lañ cee tegaat ci sunna mooy di moytu wax ju dul noona di moytu wax lu dul noona mooy di moytu wax ju ñaaw daal di moytu wax ju ñaaw moytu wax lu amut moytu xeet wax jëpp wax joo xam dañ koy tere rek ñett yooyu rek la ñuy wax ne ñooy sunnay koor gis nga buñ seetloo ñu sunnaal xadd te yeexe ko ak teela dog loolu bu ñu ko seetloo yërmande ji moo ci feeñ day war ne kon yàlla bi mu diglee koor jubluwu ci alak nit ñi jubluwu ci mettital leen ndax dem na ba sax day mel ne ku leen bëgg a woowe faral daal kem na mën a amee rek nga xam daanaka dana leen daal man ngeen di jëfandiku ba waxtu yu jot rek wala ba waxtu yu bëgg a jot rek ngeen door a bàyyi saa bu jotee itam ci saasi rek la gën mooy ngeen daal di dog la gën kon mooy ngeen di bañ a teel a bàyyi lekk ak naan la gën it mooy saa bu jeexeer ngeen daal di koy teel a def loolu day wane yërmande ji wane ne kon jubluwu leen a mbugal jubluwu leen a sonal jubluwu leen a mettital ci liñ leen teg koor gi waaye lam ci jublu mooy li ñu waxoon ci njëlbeen gi ñu mën cee jànge ak wattu yàlla mën ko ciy jële ba tax lépp lu ko woyofal mu sant leen loola te lu koy woyofal bokk na ci yeexa xadd bokk na ci itam teel a dog sëñ beneen laaj bi dañ ci topp sax laaj bu njëkk bi mooy doge tàndarma ndax day sunna ak day obligatoire sax bu fekkee bu dee sunna daanaka xaw loolu lay xaw a doon waaye beneen bi ci des dañoo gis fii dog gi ak julli waxtu timis bi ndax amul déclenché bu ci sunna joxe wala nii nu koy defee rek noonu la ñenn ñu ci bari sax duñ dog benn tàndarma la ñu ki daal dem julli ceeg yooyu waaw xam nga dog moom ni ñu ko waxee rek mooy luy wane ne génn nga ci koor ak bis bii dog ak ndogu bokkuñ ñaar yi bokkuñ dog ak ndogu bokkuñ nit mën naa dog julli timis ba noppi door a ndogu xëy na ndok nday rek di ñoom dañuy yàkkamtee ndogu bëgg te ndogu ba noppi door a julli dëgg la nag julli timis tam fii moom moo xam koor la moo xam du koor jëm julli timis ci boppam rek waxtu timis ci boppam fii ni ñu koy xatal dafa ëpp ndax julli gu mën di doon moom jàkka dañuy nodd lu muy firi nodd woote la wootee nga ca yaa ngi yëgle ne waxtu yu jot na ba noppi di leen woo ñëw leen hayya ala salaa hayya ala falaax ñëw leen ngay wax waaw koo ne ñëw leen kii da nga ko nekk tuuti xanaa kon mooy ku nodd ku ne war naa nekkee tuuti ndax daa woote te woo na koo xam ne ba mu koy woo ma nga ci këram mën naa am jàppagut sax te kooko dañ naan waxtu timis mooy bu waxtu yu jotee bu jant bi sooyee la diggante bi nit ki mën a war a waaje rek waajtaay woo ko war moom bu dee koo xam ne jàpp a ko war diir ba muy jàppee ba bi muy ñëw fi muy jullee kooka mi ngi ci muxtaar mi ki sangu war sax buñ noddee mu dem sangu ba noppi ba ñëw ba fi ñuy jullee ba tey mi ngi ci bu jullee mi ngi jull na ci muxtaar bi mooy gàttewut niñ ko bëgg a gàttale nu daal nga xam man dafa ëpp sax nag léeg-léeg ndax dama daan seetlu ñoo ba léegi sax ñoo xam ne daanaka bu maanaam xam nga bu nodd daanoo yonente bi digle na ak ñaanal guñ koy ñaanal waaye fi mu ne ñaan googu rek duñ may nit ki mën koo def ñu daa tàmbale li xam maanaam kii nodd bu daaneele rek bu dee timis nit ki ñaan googu mu war a ñaan rek bu nodd daanoo sax balam caa noppi ñu tàmbalee li xam am na jàkk joo ma sax wala jumaa joo xam ne ke daan nodde ca ginnaaw waaye bu fay jógee ñëw ci sàppe sax day xaw a daw xaw ma fu ñu jëlee loolu day daw nga xam day daw bu ak seddaar gaaw li xam loolu mu koor ak lu dul koor wax dëgg yàlla warta demee noonu julli gu mën doon
war nañoo nodd bu dee timis itam war nañoo nodd néegi ab diir bu dee julli ci des ci misaal buñ noddee tisbaar dañ toog fukki minute ak juróom door julli ci jàkka ji kon bu dee timis lu dem nañ bàyyi juróom minute sax buñ noddee bàyyi juróom minute sax juróom minute yooyu buñ ko bàyyee ki bëgg a dog mën na cee dog mooy mën na cee lekk ñetti tàndarma gàllax ni ko ci naan ci ndox ñëw julli bu noppee nag dem ndogoom moom fii ba gee mën na nekk yu ndogu moom bu ko soobee waaye kon ñaar yooyu la dog ak ndogu bokkuñ waaye nag jëmmi timis ci boppam tam ni ñuy xàttale waxtu yi bu noddee rek daal di taxawal ci saa si loolu koor ak budul koor moom gënut itam nag xëy na am na ñu koy yenn xëy na ñu yor jàkkee te danañ ndogu ndax mën naa am ñoom dañuy bëgg a dog ba noppi door a nodd waaye yooyu yëpp tam jaaduwul ndax nodd moom day yëgal nit ñi ne waxtu yu jot na maanaam fii waxtu yu duggee rek dañ ko war a defee bi nga noddee ba noppi nag man ngaa bàyyi ab diggante boo xam ne loo bëgg a def ko ci lu jaadu lu mel noonu la rek. sëñ bi moom mottali laaj bi ndax li nga ci waxaale ni xam nga bu noddee ba noppi ñaan googu ñuy ñaanal yonente bi li ma ci gën a seetlu sax imaam yi toog ci minbar yi di xutba ajjuma xam nga ab imaam boo xamante ni bu nuy kii rek noddkat bi kii rek ñoom ñu daal di yéeg da ngay seetlu li ngay seetlu mooy ñaan gi ñoom jàngunu ko te imaam bi moom exemple la ba noppi doon kii loolu it yàpp naa ne war nga ca. ndax war naa ca wax xam nga nit ñi nag dañoo wute ci gaaw am na ñu gaaw ñoo xam ne seen kii day gaaw waaye nag ginnaaw da ngaa jiite moom yow bu yàlla dogalee nga gaaw nga bar yow sam njàng gaaw war ngaa may tuuti ñu ci des ñi nga xam man naam gaawuñ ni nga gaawee bu dee ko jiite moom ci misaal ilimaan joo xam ne moom ñaan googu mën na ko def ci lu gaaw bu mu yem ci boppam rek ndax xam na ne am na ñeneen ñu ne ci jàkka ji ñu ko bëgg a def ñoom it te xëy na gaawuñ ne moom na bàyyi ab diir tuuti na bàyyi waaw bu ko defee moom bu fekkee dafa gaaw moom na bàyyiwaat ab diir tuuti boo xam ne ki gaawut dana ci mën a noppi yooyu ay yoo xam ne daal war nañ koy bàyyi xel élimaan da war naa bàyyi xel yu bari li muy bàyyee xel ci ne bu doon julli moom rek sañ naa guddal ak julleem ku doon julli moom rek sañ naa guddal ak julleem waaye élimaan nag sañu ko ndax day bàyyi xel ñu topp ci ginnaawam am na ñoo xam ne bu guddalee ak julleem danañ ci loru moo tax yonent bi daa digal élimaan moom mu yamale ak julleem bañ ko guddal bu beroo moom rek nag ku beroo moom rek moom bu ko soobee mu guddal lu ko soob ndax yàqalut kenn dara loolut kenn yu mel ni itam loolu da ciy feeñ moom it bu dee yow yàlla dogal na nga gaaw bul su ko niki sa bopp rek ndax am na ñeneen ñu war a def li nga def te gaawuñ ni nga gaawe boo noppee nag damay tuuti kon ñu mën a noppi ñoom itam bu dee ko yàlla dogal mu yeexa moom du yàq dara ndax moom balaa noppi fekk nañ ci des ñëpp noppi nañ bi yàgg xëy na bu dee ilimaan ju yeex la moom balaa noppi fekk nañ ci des noppi nañ bi yàgg waaye ku gaaw nag tabar moom bu noppee na néggandikuwaale tuuti ba may ñu ci des ñu mën a def lañ bëgg a def ñoom itam. sëñ bi ñëwaat xam naa dina gudd waaye léegi ñu jeexal laaj yi koor moom dafa doon weer woo xam ne dafa doon weer wu am solo sëñ bi ci jullit yi te jullit waruñu koo fooxe te lu nu ci xas raw na ba noppi am na benn addis boo xam yaakaar naa borom xam-xam yenn yi am na ñu ko ràggal xañ ne maanaam ci ngay wax koor awalu rahma ci nin ko waxee koor gi njëgg gi yërmande la mujj gi nangam goreel ci sawara loolu laa bëgg nga ñëw ci addis boobu leeral nu bu fekkee wérut maanaam yi baax na nga wax ci beneen bi ci des koor yonante bi salaa salaam nee na am na ñoo xamante ni buntu ñuy woor buntu boobu fa la ñuy duggee àjjana. waaw lu mujj loolu moom luñ saxal la waaw buntu boobu nga xam dañ ko jagleel ñu doon woor loolu luñ saxal la bu dee bee di wax njëlbeen geeg diggu ak kii nag xëy na saxaluñ ko waaye xam nga ci xadis dañ ciy wax ne borom xam ne te muy dëgg dañuy wax ne bépp xadis buñ saxalul rek la ca ne ci maanaa am na bu sax bu ko andi ba tax na kon du jaar di daw ci ginnaaw yi nga xam ne saxaluñ ko ndax am na yeneen yu ñu saxal yoo xam dana ko andi ci misaal yonente bi wax na ne ku war weeru koor ngir gëm yàlla
ak sàkku tuyaabaam du ko def dañ ko jéggal bàkkaaram yi jiitu loolu sax la boobu doy na sëkk boobu lépp a ngi ci biir doy na sëkk boobu yi nga tudd léegi muy bunt boobu ñu jagleel ñuy woor boobu doy na sëkk jërëtu wutaat leneen ndax lépp a ngi ci àjjana ke ko xas am mooy am nga lépp ndax yi ñu tudd yëpp mujj gi àjjana rek lay doon mujj gi àjjana lay doon kon comme ginnaaw nee na ñu woor nag am na buntu ci àjjana boo xam ne dañ leen koo jagleel kon doy na bu nekk ki woor ngir yàlla ak sàkkutu yàlla ak ngëm yàlla ku ko def jéggal nañ koy bakkaar yu jiit moom it doy na kon yi sax moom loolu yàgg nañ ko wax ci borom yàgg nañu wax lu mel noonu yàgg nañoo wax ne xadis yi sax doy nañ ba jarul ñuy wuti yoo xam ne dañ cee nattable ndax bépp boo xam ne nattable nañ ca rek la muy wax buñ seetee ci sax nga xam ne kenn nattable ko moom andi nañ loola kon nag kuy kii mën naa yem ca yooye rek ndax yooyu danañ yóbbaale la nekk ca ya nga xam ne mën nañ caa am lu ñuy nattable kon wàll gi moom ngëneelu weeru koor moom te mooy lii ci yonente bi wax ne day tax ñu jéggal nit ki ay bàkkaaram day taxit nit ki dem àjjana loolu rek doy na sëkk doy na sëkk. sëñ bi laaj bi weeru koor jullit bi nga xam ne da cay yor di ci leele di ci joxe aw dogal ay jullit loolu lan ngëneel la am ci koor ndax loolu it jàpp naa ne bokk na ci weer wi daraja. loolu tam yonente bi moom itam wax na ci lu sax wax na ci lu sax wax na ci ne ku koy def mooy ku jox ku woor mu dog dana am tuyaaba ju toll ne tuyaabay ki wooroon ci koor gi moom koor ak boppam dana ci am tuyaabaam waaye ki mu jox mu dog it dog li mu ko dogal daa tax mu amaat tuyaaba yu tolloog jëkkee am te du wàññi dara ca tuyaabay kee yu mel noonu moom it day wone kon ki woor ndax xam nga joxew ñam ci boppam rek koor ak lu dul koor day lu baax joxew ñam waaye joxe rek alal ci boppam ndax ñam ci biir alal la bokk joxe alal ci boppam rek mooy nit ki lim am li ko yàlla wërsëgalal li ko yàlla xéewalal mu yëkkati ci dara ngir yàlla jox ko keneen loolu daa am tuyaaba ju mag moo xam muy aw ñam moo xam du aw ñam moo xam muy weeru koor moo xam du weeru koor waaye nag bu dee aw ñam day yokkaat bu dee weeru koor mu yokkaat ki nga xam ne daa woor ku ko jox lum doge kooka tuyaaba jëm cee amee moom itam day yokkaat kon moo tax nit ñi xër ci nit ñi xër nañ ci yàlla baax na itam suñ réew mi ci at yu mujj yi ñoom it gën nañ cee xër xëy na am na réew yu leen ci jiitu moom njëkk leen ci waaye fi mu ne nag ñu ngi ciy góorgóorlu baax ñoom itam nag xër nañ ci lool fi mu ne ci bu weeru kooree nit ñi di bëgg a jox ñi waroon luñ doge ñoom itam am na nag ñu leen ci gën a yàgg ñoom te nekk ci ba nëgën itam waaye lu baax moom saa boo ci dabee itam baax na. sëñ bi laaj bi ku ne xam na ne jigéen ju ndaw woor weeru koor yombul ci moom woor weeru yëpp kii ne moom dafa dem naan ay doom wala loo xamante ni day tax du gis régal ci koor gi ba wooru weer wi ndax loolu ba ci aj màkk ñi sax am na jigéen ñu koy def loolu ndax lislaam may na leen ko wala. waaw may na leen ko de may naan ko ci sart bi rek mooy bu fekkee lor du leen ca fekk lor loolu nag xëy na fi ñu toll moom ci wàllu xam-xam ak ci wàllu médecine moom mel na ne li ñuy jëfandikoo lor mën na caa bañ a am waaye daal sart moom mooy loolu mooy lor du leen ca fekk waaye bu dee ci koor nag dañ naan mën na koo bañ a jar waaw mën na koo bañ a jar ndax ki nga xam ne daa am ngàntul woor mooy bu gisee mbaax daa am ngànt kooka na bàyyi rek ni ko yàlla bindee saa bu demee ba gis mbaax mu xam ne fi mu ne nii moom yàlla sant ko mu woor bu ko jeexee mu fay waaye teewut bu ko defee du kii na sañ na ko waaye nag mën na ko caa bañ a fekk kii aji sax moo ci tane ndax kii aji moom aj gi xam nga aj moom daa yombut te benn waxtu lay doon ci at mi
ku mu raw déwén nga koy manati te yàlla mën naa dogal bu déwén di jot man gi nga ko mënoon ren doo ko mënaat loolu sax xëy na mooy mën naa gën a tax moom nit ne daal man daal naa def luy tax moom bu ma ajee danaa xam ne du ma am ngànt luy tey ma mën koo àggale bu fekkee du ca loroo rek bu ca lor naroon juddoo nag dañ naan ko bu ko def demal aji rek bu la ci loolu fekkee nga xam ne yàlla moo ko dogal lam digal ko loola dab nga def ko rek waaye def gi daal moom sañ nañ ko waaye buñ ko defutoon tam nag kenn ku ne lu jot rek mu xam ne li jot na daal di la ko ci yàlla digal mu def loolu rek. sëñ bi laaj bi ci topp ci biir koor dañoo seetlu ne daanaka ci la lislaam taxawe ndax badar da cee dugg badar loolu mën a nekk li ci badar yaa ngi doon wax ne yàlla dafa bëgg yërmande dalay wax ne la na nga yéex a xadd ba ci kii bi waaye na nga ko gaawe te mu xeexloo ci jullit yi ci badar ci fukki fan ak juróom-ñaar yi ci ñuy taarix li yenn ñi ulama yu wax lan nga nuy fàttali ci loolu ak ban soññe moo ci nekk ci jullit yi. waaw loolu de moom am na ci ñenn ñi léegi nga xam ne dañoo bu xale yi dama leen koy wax de ñàkk jom am na ñàkk jom ñoo xam ne bu ñu waree duñ ko bëgg a booleeg dara joxe misaal nii rek jamono toll nii rek nga xam ne élection yi dañ ko doon jàpp am na ñu doon wax naan weeru koor campagne ci weeru koor loolu wax dëgg yàlla ñàkk jom la ki naan nu ñuy campagne ci weeru koor boo ko delloo ci ña ci doon xeex nag ki naan nu ñuy voté ci weeru koor boo ko delloo ci ña ci doon xeex nag loolu kon li nga naan bind bi mooy loolu bind bi mooy woor wërta tax nit ki wàññi lim daan def ci lu baax da ko war a yokk ñi nga xam ne bu ñu wooree dañuy nelaw dañuy yendoo nelaw ki yendoo nelaw moom mooy am na lu bari lu mënoon def ci lu am njariñ lu mu bàyyi kooku wax dëgg ak ñàkk jom mi ngi ci woor wërta dox diggante nit ki ak def la mu daan def ci lu baax mu di ko def yokk ko lañ bëgg waaye bëgguñ mu di ko wàññi te yi ñuy def yëpp moo gën a woyof xeex di xeex ci woor di xeex woor di campagne woor di vote woor di def yeneen yëpp woor di jàngale ji woor di jàngi woor di dawal oto woor di bay woor di ñaw woor di yooyu yëpp loo gën a woyof woor di xeex te am na ñu ko daan def kon jom lañu war a jàngi foofa jom mooy ñu xam ne koor wërta tax nit ki yambare wërta tax mu wàññi lim daan def daal mu wàññi lim daan def du yokk ay nelawam wala du yokk ab tëddam wala yu mel noonu loolu jaaduwu ci kon loolu manees ko ca jànge donte nag dugguñ ci détails yi ndax ñëpp waroon nag ndax am na ci war ñu ci wut ak yooyu yëpp moom mën nañ caa bañ a dugg waaye li am solo moom mooy xam nañ ne moom ci weer woowu la woon te itam mën nañ jàpp ne moom bu amee ñu ci war tam am nañ ca war moom ndax ñëpp duñ maase moom ñàkk caa war foog noonu la. sëñ bi kon laaj mujj bi sëñ Touba nga indil nu ci koor taxawaayam rek tënk bu gàtt boo xam ne den ko yóbbaloo ban taxawaay la ci doon am. sëñ bi de moom ñi ko fekke te nettali ko dañoo wax ne yaari weer yi moom weeri mbégte lañu woon ci moom muy weeru koor ak weeru gàmm weeru mbégte lañ ci moom ba ku ma saa bëgg ci moom dara sax danga ko koy laaj ci bu weer yooyu jubee wala ñu nekk ci mbégte mi mbégee daanaka du gàntu lenn weeru koor sëñ moom damin jom dagan nettali na ne weer bi yëpp xam nga sëñ bi moo jëmmi sëñ bi moom daanaka duñ mën a jàpp ne dana leen wutale moom dana wutale weer yi ci jëf yu mu ciy jëf moom dañ jàpp ne moom weer yëpp lay maasale di ci def lu baax rek moom weer yëpp
waaye nag yenn yi lu mel ne berndeel nit ñi ak yu mel noonu lu mel ne weeru koor moom weeru yëpp da ciy berndeel nit ñi guddi gi yëpp guddi gi ay bernde dañuy fanaanee séddale bernde bëccëg bi it ma nga ci liggéeyam yi muy liggéey moom nuruwut ne moom ci jëmmam moom ci jëfi boppam moom daana ci xàjjale weer sàngam ak weer sàngam daan maasale weer yëpp moom lépp mu di ko def ci lu ko amal njariñ rek guddi ak bëccëg guddi yeeg bëccëg yëpp mu di ko nekk ci lu ko amal njariñ waaye nag digganteem ak nit ñi am na ci yoo xam ne mën naa feeñ ci weer yi weeru koor ak weeru gàmm moom digganteem ak nit ñi mbég mu muy feeñal ak bernde yu muy yokk ak yu mel noonu moom daana ci am weeru koor moom da ko jàppe woon gan gu tedd gis na xasida yi yoo xam ne loolu la ko cay waxe siiw na loolu yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi xasida gu siiw la goo xam ne weeru koor la ciy waxal di ko gan gi gën ci gan ñi te àndaale mbégte akuk yokk di ko dalal di ko yaatalal di ko nangamal te ba mu koy def sax dafa tumuraankoon ma nga woon ci géej gi xasida googu ak nga xam ne bi weeru matee moom la ko tàggoo di xasida yu rafet yoo xam ne te boobu ma nga nekk ci tumuraank goo xam ne ko kon moom weeru koor moom day weeram daal day weeram ci anam googu nag waaye du dem moom duñ mën a wax da ci doon yokk ay jaamu yàlla am ndax nuruwuma koo xam ne ay jaamu yàlla moom daa wuute ci weer yi dama jàpp ne moom li mu ci daan def moom daawu ci am lu ci wuute waaye xëy na digganteem ak nit ñi nag ak nu mu leen di kii ak nu muy gën a mën a baree lu muy gisee ak ñoom ak yu mel noonu man daana ci ëpp ci weeru koor ak weeru gàmm. laaj bi toftalu mooy ñu ne yoonu murit ci weeru koor la ko sëñ bi taawal ci la ko kii werdu maxuus tamit ci weeru koor la ko jot yooyu mën nga na cee gën a indil kii. waaw lu maxuus da moom mën nañ ko kii ndax am nañ ci moom firnde moom ndax moom it ña ko fekkee ba mu ko génnee ñoom ñoo wax ne ci booba la ñaar fan ak juróom-ñaar te gis ñoom dañ ko jàppe laylatul xadr mooy li ma doon wax léegi laylatul xadr lañ ko jàppee waaye bu dee nag yoonu murit moom loolu moom taarix la rek taarix la moom mën naa demee noonu mën naa demee neneen tam waaye bu dee wértu bi moom boo ne taarix la mooy taarix boo xam ne ñoo ko fekke woon du ñoom ñoo ko bind wala ñoo ko nettali xëy na am na ay nattaleeki yu mel noonu yu ñu def xëy na ba jàpp ko rek waaye bu dee nag wetu maxuus moom ñoo ko fekke woon ñoo ko wax nettali ko bind ko kon moom xam nañ ne ci weeru koor la ci jote. sëñ bi jërëjëf laaj bi mujj fi mi ngi nii nag men du ci topp ga réew mi ko nu cee bañ a ministre bi nga xam ne président doon na ko def te nu 2021 ba 2024 bi ñu nekk liñ fi rey ci bakkan ba ci bi mu fommee élection bi ñeenti bakkan faatu na ci ay nit ñàkk ci alalam loolu nan la ko lislaam gisee beneen bi ci toftalu mooy yéen fii waxoon na ne 18 personnes yoo xamante ni yow nga bokkoon ca ni d'accordu leen woon ci ñu toxal élection yi loolu lan ngeen ci jublu woon. waaw li jublu woon rek mooy dana jàpp ne am réew moom tënku ci yoon mooy gën a yombalal mbir yi daal moo indi jàmm itam nag dëgg-dëgg tënku ci yoon rek loo xam ne bañ ko tëralee yàgg na constitution moo ko wax moo wax ne bi sàngam la élection di doon ci at mi mu war a amee mu nekk di wér ji mujj ci weeru février ci le premier tour war a am ñu ciy dox di ci dox ba ñu ne fii ki waxtu la campagne bi war a tàmbali ñu jekki-jekki andi luy tax ñu aj ko loolu lañu jàpp ne rek dëppoot ak yoon te it jàmbat yi bari ñu xam ne dëppoot ak yoon te kon day indi rek day gën a indi ak lëj ak wuute ak tàqale ko yu mel noonu lay indi ci réew mi ak ñàkk jàmm yu mel noonu biñ demee ba ñi ko seqoon am ci ñu jàmbati ca conseil constitutionnel nu wax ak conseil constitutionnel ne ko jàmbat yi ñëw ci yow moom ñu ngi lay ñaan rek nga àtte li dëppoo ak yoon rek
nga àttee li dëpp ndax jàppoon nañ ne bu àttee li dëppoo ak yoon rek mooy danaan fomm gi waree su koo def président xasoon na ko def ba noppi waaye moom dañ koo fàttali ne ko def nga lu wuteeg la nga daan woote yaa daan woote nañ tënku ci constitution rawat na ci wàllu élection yaa fi waxoon at sàngam ne bëggoon ngaa def nàngam constitution loolu mënoo ko sa mandat mënoo ko yokk mënoo ko wàññi keneen mënu ko yokk keneen mënu ko wàññi te moom nga li nga def fii loolu lay jur yu mel noonu lañ doon wax rek loolu kon moo aju ci loolu ñu bindoon bu dee amnistie bi moom amnistie li muy firi bokkut ak baale rek waaye amnistie mooy day mel ne dañ naan xew-xew sàngam daal nangam ji ma sa xew diggante nangam ba nangam nañ jàpp ne musta am loolu lay firi nañ jàpp ne musta am luñ jàpp ne musta am nag kon mooy dara juddoowu ca bu kenn waxati jëm ci itam loolu lay firi ndax ku waxati jëm ci sax yoon mën naa dal ci kawam loolu lay firi mooy kon li tàmbalee ci diggante boobu ñu wax lépp loo xam ne ay manifestation politique la ak lépp lu ca aju nañ jàpp ne musta am buñ jàppee ne musta am nag kon mooy kuñ téye woon ngir loola dañ naan loola kat musta am kon dañ koy bàyyi kuñ téye woon te àttee guñ ko kuñ àtte woon ba noppi itam ngir yooye dañ loolu kat musta am kon ba tey àtte ba moom itam musta am koo xam ne sax xamaguñ ko woon gëstooguñ ci woon waaye nee nañ jàpp ne musta am kon kenn du ci gëstooti ndax lu musta am kenn du ci gëstu loolu moo tax amnistie doon lu rëy loo xam ne day jare tey daal day jare tey ndax mooy mbir moo xam day mel dañ ko jàppe lu musta am rek bu fekkee gëstoon nañ ci gëstu bu lu mënoon di jur itam dañ koy teg fële ndax day mel ne musta am bu dee jotuñ cee gëstu kenn du ci gëstooti te nit di ca wax sax du ko sañati daanaka ndax lu musta am lañ koy jàppe moo tax yooyu mbir yu rëy ñoo ko war a waral lu mel ne genn jaxasoo goo xam ne am réew da koo jaxasoo li ñuy tuddee ay guerre civile am nga xam ne kenn xamut ku def ak ku defut ak ñëpp jaxasoo rek ku nekk di yàq lu mel noonu buñ ne bëgg jàmmoo mën nañ ne léegi daal buñ bëggee jàmmoo daal lépp lu xewoon ci mbir yi moom nañ ko fàtte mel ne mustaam rek bu kenn nekk di seetati ku defoon lii ku def ndax neexut a xam sax daanaka bu dee yu mel noonu day yu mel noonu ci lañ ko war a def yu mel noonu dëgg ci lañ ko war a def waaye loo xam ne moom mën nañ koo gëstu mën nañoo xam buñ ko jubloo mën nañoo xam ku def nangam ak ku ko defut loola moom gëstu gi moo ci jaadu ba lu ne ñoo xam ku ko def bu ñu xamee lu ne ku ko def nag booba baale nag li ñuy wax baale foofu lay ñëwee baale itam nag boroom àq mooy baale boroom àq mooy baale boroom àq nag mooy ci misaal ku ñu rey ay mbokkam ñoo mën a baale waaye kenn mën leen a baaleel ki ñu rey kuñ gaañ moom ci jëmmam gaañ nañ ko am na lor jum ci loroo daal moom ci bopp moo mën a baale waaye keneen mënut a baale ci kiyam baaleel ko yu mel noonu kuñ yàqal dara moom lañ ko yàqal mën nañ ko delloo ci misaal loolu mën nañ ko am kenn mën na koo delloo koo xam ne du mën naa am sax ki ko yàqal gëstuwuñ bay xam kan la waaw keneen mën na koo kii na ko léegi daal ginnaaw yàqal nañ la delloo liñ la yàqal rek te bañ a gëstooti ci mbir mi ndax xëy na nangam yooyu sax moo tax ne waaye daal amnistie moom ci niñ ko defee nii moom di tax waa réew mi tamit ci ëpp ànduñ ci mooy lu mel noonu la rek mooy niñ ko defee daal dañoo jàpp ne àgguñ ci béréb buñ ko waroon defee mbir mu jar def ko daal xewu fi lii xew moom luñ mën a leeral la bu leeree ba noppi nag ndax am na réew yoo xam ne sax lu ne dox na seen diggante ci ay réeroo yu métte ay at yu yàgg waaye bañ demee ba ne léegi nañ fexe ba
déggoo jàmmoo it dañ nag nañ leeral ba noppi nag nañ leeral ba noppi moo tax ñoom dañuy jiital vérité ak réconciliation ñaar yooyu la ñuy wax vérité mooy dëgg gi ñu xam ko réconciliation door cee topp am ñoo xam ne dañ naan vérité teg ci justice door cee teg réconciliation ñett yooyu mooy nañ gëstu ba xam bu ñu xamee itam ku def lu yoon tere te lam cay tegee itam ñu xam ne kii moo def lii la ci yoon tege ñu door koo baal nag nga xam ñooñ bu ñu koy def sax ka def day baalu moom ci boppam dañuy organiser lu rëy ñi di ko teewe ku ñëw naa man wax dëgg waaye la yëwat maa def nangam ak nangam na waaye maa ngi jéggulu ñu baal ko am na yu rëy yu dox seen diggante Afrique du Sud ci misaal nit ñu weex ña fa nekk ay at yu baree bari di noggatu nit ñuul ñi di leen buggal di leen teg lu ne yàlla dogal ñu dem ba loola jeex nit ñuul ñi léegi jiite réew mi waaye ñu def lu mel noonu bañ ca jógee dañoo baalante mel na loolu musta am waaye nag biñ koy laata def leeral nañ te ñi tooñit ñëw nañ taxaw baalu ndax dëgg-dëgg ki ñu tooñ loola mooy mën a seddu xolam daal dëgg-dëgg loolu mooy baale dañ lay baalu nga baale wala nga xam ne kii moo la tooñ nga baal ko waaye loo xam ne xamuñ ci dara gëstu bi amu ci surtout rey yi moom gëstu amu ci même yàq yi gëstu amu ci am na ñun jàpp waaye kuñ jàpp itam dañ laa tuumaal rek xamaguñ ñaa defam defoo yëguma ci kuñ àtte am na ku ma dégg man kenn lañ ci àtte yëguma ko waaye ma bu ci amee itam xam naa bariwut kon koo xam ne ci xew-xew yooyu lañ ko jàppee àtte ko ci ba ne moo def loolu bariwu ci kon daanaka mooy xamuñ ci dara rek yenn yi gëstu ci boppam amu ci am na ñuñ téye tuumaal leen waaye àttewuñ leen kon mooy ba tey xamuñ ndax tuuma yi xamuñ yor na wala yorut waaye kuñ dem ba àtte ko nag moom ña ko àtte moom jàpp nañ ne moo def nangam loola moom xëy na mën nañu wax ne kii moom yoon nee na moo def nangam kooku moom baale danañ ko fa mën a xamee ndax ne moom lañ jàpp ne moo def nangam kon mën nañ koo baal waaye loo xam ne gëstooguñ ko nag wala loo xam ne gëstu bi matagut wala loo xam ne àtte bi matagut loola moom baale ci anam yu mel nii ñëpp ci réew mi dañoo jàpp ne jëru ko àgguñ fa daal àgguñ fa ñu ko waroon defee moo tax ñuy ñenn ñi di laaj dëgg lan moo ko waral loolu moom meneen mbir la. jërëjëf tontu li mu ne ñu ne président daa bëgg a ragg ñooñam rek waa këram la bëgg a protester ak boppam sax am nañu tontoo loola waaye sëñ bi li ma ciy dolli nii mooy yow da nga ci defoon xutba bu am solo bi yëf yi démarré ci àtte yeeg yooyu nga ne yii de bàyyi woon ko moo gënoon ba joxoñoon nga njiitu réew mi sax ne ko maanaam bàyyi yi mu deltu mu deltu ginnaaw wala nga deltu ginnaaw du ragal tekkiwul ne da ngaa ragal lu tax yéen imaam yi fii ak borom xam-xam yi njiitu réew yi ñaari duñ leen déglu yu bari duñ leen ci boole boo xoolee dialogue yi mu fi am kilifa diine yi ko neex rek lay kii boo xoolee lu mel ni Mali nga xam ne seen i imaam ñoom daanaka dama am responsabilité bu rëy yu bari ñoo koy kii loolu ndax doo ko kiyaat comme ñi ngi jubaati élection nii ndax du ngeen ko jàllale waale ci ñi nga xam ne ñooy bëgg laaj réew mi nga tàggoo waale ci ñi ngi jéggulu jotaay bi yàgg. waaw xam naa nag am na ci loolu ci noonu la xëy na ñun ñu ngi naan ci noonu la ndax it xëy na lu yomb ci yeneen réew mën naa bañ a yomb noonu Sénégal ni bindoo ci wàllu islam ji. am genn kàddu yombewu fi noonu yeneen réew yi nag xëy na mën na faa yomb buñ ne ba genn kàddu am nag dëgg-dëgg état nag genn kàddu lay mën a jëflanteel genn kàddu bu genn kàddu amul rek ku nekk day beroog moom fexe ba nu mu lijjantee digganteem ak moom rek genn kàddu amoon nag gu lislaam kooku moom état genn kàddu googu dana jëflanteeg moom ci tuuru lislaam jépp loolu nag mën naa am mu gën a yombe Mali mën naa gën a yombe Côte d'Ivoire mën naa gën a yombe Guinée xëy na gën a jafee Sénégal waaye daa amul nag wax dëgg yàlla kon mooy foofu moom du ma wax ne ci ñoom la waaye ci nun la mooy ci njiiti jullit ñi ñoo amul genn kàddu boo xam ne ci la ñuy waxe kuy ku bëgg a jëflante ak ñoom ci genn kàddu googu jaar ko ci genn kàddu googu bu dee réew yi nga wax dafa am
dafa am kuréel boo xam ne daa boole jullit ñi ñu am genn kàddu di wax ci turu jullit ñi kooku jëflante ak ñoom day yomb fii nag amu fi kon kuy jëflante day jëflante kenn rek wala ñenn ñu ne mu seet nu muy jëflante ak ñoom rek ba lijjantiku daal wala mu lijjanti daal fexe ba daal génn ci waaw lu mel noonu la kon xam naa noo ngi sant ñëpp rek di jéggulu ñëpp itam nag di fedd li ñaanoon rek ci tàmbali bi mooy di ñaan yàlla àggale na ci koor gi ak jàmm defal nag jàppandal ba nu woore ko ni mu ko bëggee defal nu tam li mu ci diggee lépp itam mu defal nu ko noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggulu ñëpp wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. barakallahu jërëjëf mbokk yi doon seetaan Tanime TV tey ñu dalaloon sëñ Cheikhouna Abdou Wadoud dégg ngeen waxtaan wi macha allah li ci ëpp lépp ñu jëmale woon ko ci koor weer wi nga xam ne day weer woo xamante ni suñ borom dafa wax ne dafa na faratal dara ci ñun lim farataal ci ñun nag loolu war na ñu jéem koo appliquer ci weer wi mooy jéem a woor bu ñu waree jëli ci ragal yàlla jëlee ci tamit nekk nit jullit boo xamante ni mooy jullit bi yonent bi doon formé ca ñi nga xam ne ñoo doon xeex Badar waaye formé nu ci lu bare bari bu ñu xoolee koor daanaka day mel ni lu bari daf ko appliqué dimbalenteeg social beeg jaxasoo beeg yooyu yëpp l'islam da ci daanaka lu bari daf ko ci organiser loo xamante ni ñu toll gis nga lim organiser ci biir kii bi rek loolu buñ ko doon jàngat dina kii Badar boobu ndax loolu day wane ne rek koor bu njëkk danoo jàppoon ne nit ñi danoo war a tëdd danoo war a waaye wane ne na force war na ci am ba sunu mag ñi sax da nga daan gis bu weeru koor di koy ci bay dañ lay wax ku mën a boole koor geeg bay nga bay ku ko mënul nga dem woori waaye loolu lépp dañ ñu ñàkk jom rek lan teggiloon lool waaye dañ la ku ko mën a boole xam nga kon bëggunu nga bàyyi ko ndax li ngay bay ci ngay dunde te bu fekkee da nga jaamu yàlla gi rek mun laa dundal kon ñu ngi sàkku tamit ci jullit yëpp ñu ñaanalal ma sëñ Cheikhouna mi yàlla guddal fanam te wéral ko sonal nan ko lool waaye liñ ci jublu rek xam nañ ne jëri bu ñëwee jullit yëpp dañ ciy am mbégte ñu bari ñu ngi may wax naa bul fa gëj ak yooyu sëñ bi ñu ngi lay siyaare bu baax di sant ñëpp nag di gërëm waa ñiy seetaan Tanime TV Seydina mu nekkoon ci xarale gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanime TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV.